ak nga fa ñëw. waaw loolu la wax suma jumulee. nee na defaral na leen ku nekk ay kaamil personnalisé. yoo xamante ne moo ko barkeeloo ci jëmmi Serigne Saliou. Alassane Touré waaw Serigne Alassane Touré Hizbut Tarqiyyah. Alassane Touré waaw xam naa. ndeysaan maam Cheikh. waaw xam naa ni bala ma yëkkati xasaay bi comme ni ngeen ko defee bi ñuy commencé rek noonu laa koy kiiwaatee rek man it maa ngi nuyu adduna bi yëpp tey siyaar Serigne Mountakha Bassirou. moom sëñ Touba sa borom bi yàggal ko fi te mu ànd ak wér. di siyaar Serigne Cheikh Jëmb Fall moom Serigne Modou Moussa Fall moom Cheikh Ibra sa borom bi yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. te siyaar sunu buntu ci kër Cheikh Ibra Baye Ngunda Fall moom Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakkour Fall moom Cheikh Ibra sa borom bi guddal fanam te wéral ko. sama way jur yi ma bàyyi ca kër ga ak mboolem koo xamante ne nii rek yaa ngi may bëgge te sëñ Touba tax. maa ngi lay ñaanal mucc gu ànd ak xéewal yéen ñii ma bokkal plateau bi ñii di samay yaay ñii di samay baay ñii di samay xarit ñii di samay mag maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaara te it maa ngi leen di ñaanal jàmm ak xéewal. amiin yàlla barke Cheikh Rafal. yàlla dogalee loolu tamit bi ñuy ñëw ñu ànd ak ay nit ñoo xam te dañoo bàyyi seen nit yëpp ànd ak nun Pape Mamadou ak Serigne Moustapha mi nga sëñ Modou nga xam te ne nit ñu baax lañu. bi may ñëw tamit Matar suba teel woo na ma téléphone. sama xarit. waaw sëñ Mandiaye Ngom Murid Sadikh. sëñ Mandiaye bu Touba ca kanam nee na mu ngi lay nuyu. ndeysaan sëñ Mandiaye waaw moom it sama xarit la. bi may ñëw am naal yoo xam te ne naaloon nañ ko sax maag Serigne Makhtar. ku am yéene la ci Touba ca kanam moom Makhtar. mu ne woon lii su ma ñëwee dinaa ko wax ci télé bi ba noppi ak projet yi nga xam te ne am nañ ko suñu diggante ak moom muy lu baax loo xam te ne lépp jëmme Sëñ Touba moo ko waral. kon faaw rek ñu jàllale message yooyu ak sëriñ bi nga xam te ne sama xarit la sëñ Abdou Akim di nit ku baax di ko ñaanal sa borom bi yokk ko ci barke Sëriñ Bamba kon nañ wéyale xasaay yi ba ca kanam. jërëjëf bu ñu kiiwee rek daal di dellusiwaat. yóbbante ñun waa réew mi yëpp. waaw mooy nga dolli plus bi. mooy dafay ñëwoon defe naa ci jotaayu Cheikh Ibra. waaw Omaro invité woon ko. tàmbalee si Baye Abdou Diouf. mat la bul si fay. waaw mu gàtt lool ci YouTube bi. mu nga ko bëggoon daal nga nga continuer ko yokk rek. ko continuer tuuti rek. léegi sëñ Abo tamit mi nga xam ni lii ma sol nii moom ko jox. waaw sëñ Abo xasaayit moom Serigne Moustapha xasaayit moom Serigne Abdou borom dër bi. moom bi may ñëw la ma ne kaay li ngay sol man maa la koy jox. acca bismillah. waaw kon ñu commencé ci xasaayit yi barke maam Cheikh Ibrahima Fall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بارك خادم الرسول الله خير صمد وباقي سبحانه ذو كنف وباقي سماد وباقي سبحانه ذو كنف الواقي ونحن في كنف المنيخ من كل شر وسلسنيخ خير الأنام منتخا ومبتدا من خالق في ثمن وباء أمنه الله من البلاء رفقني إلى الجنان جيم ولي سواي سوسيا رجيم رفقني إلى الجنان جيم ولي سواي سوسيا رجيم ترسي عن الليل والفجار كون بديغ العالمين الجالي أكرمني بديغ بالكتاب وسألني عن جانب الختاب لم ينخني إلى دخول الجنة خير بشارة
بدر ولا ويد وهم إلى الجنان نهيد أخفى لي سر الوزن له حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وخادني له بأنواع البديع برأني خالق من شواه وخاد لي من لا يرى شرواه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت تسيان الأقدار والمفاسد سلامة من جالب لفاسد أكرمني بديع بالكتاب وزعل لي عن جالب الختاب أكرمني بديع بالكتاب وسالني عن جالب الختاب بك borom Tuubaa xanaa loolu mooy li nga xam ni moom lañ doon barkeeloo rek ci xasaayid yi ba ca kanam ci bàkki Cheikh Fall incha allah sama sëriñ bu baax bokk ci njabootu maam Abdoulaye Niass sëñ Abdou Moutalib ndeysaan waaw daa mbégte Bichri Art Plus TV